borom xam-xam bu mag boo xam ne ñëpp a ngi jariñu ci xam-xamam rawatina ñi koy topp ci daayira Moukhaddamatoul Khidma. kon sëñ bi suñu laaj bu njëkk mi ngi mbokk mi dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ki nga xam ne dafay dem ngir war a liggéey ci liggéey bu teel day xëy di liggéey ngir mu julli suba directement rek ginnaaw buñ noddee daal di julli ñaar rakkay fajar daal di au lieu que muy néggandiku jàkka julli mu ne moom ndax daal bu déggee noddu gi ci jumaa ji rek wala jàkka jum dendal rek mën naa daal di def ñaar rakkay fajaram daal di julli subaam daal di génn dem yoonam. waaw sëñ Abdoulaye xam nga waxtu wi moom bu tàbbee noddu de mooy xam le ne waxtu wi tàbbi waxtu wu ne bu xasee tàbbi waxtu julli jot na nit ki dem jàkka ja ànd ak mbooloo moo gën waaye ko am ngànt ba demoo jàkka ja su waxtu wi xasee tàbbi rek mën naa julli ñaar rakkay fajar ku sëlma dem julli suba donte ni dem ci jàkka ja ànd ak mbooloo moo gën fuuf moom ndax sax na ne yéen ko islaam nee na julli mbooloo ëppee na julli kenn ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar yéen waaye mu wax ci yeneen loolu ngëneel lu bari la am waaye li mu wax na bu dee koo xam ne nii daa am liggéey bu ko tënk ba xëy na bu négee ba jàkka ji julli mën naa am loolu am ca waxtu wi tàbbi na li kenn suñu dal mooy loo tab ji moom suñu julli ci waxtu yi ndax bi waxtu jotul julli gi waragu la waaye boo waxtu wi xasee tàbbi na buñ ñëwoon tey masalan nangami minute ci la waxtu wi jot moom néeg ba nodd gi daanu sax lañu sopp la waxtu jotoon nga xam ne waxtu dugg na rek ndax ki nodd waxtu day tàbbi mu door a nodd waaye nag néeg ba nodd gi daanu ndax bu ñuy nodd am luñ bëgg ngay déglu ak yi nodd ji di ànd nag moom lu wax nga wax wax ca ko nga wax ko nag bu noppee nga ñaan loolu julli waaye bu waxtu xasee tàbbi rek moom bu julli bu baax mën naa julli jarul muy xaar jumaa ji jërëjëf mbokk mi dafay laaj mu ne dafa am benn kii boo xam ne état Sénégal gouvernement Sénégal da ko taxawal fan yee ngir boole ko ci li ñuy def fan yi muy redressement économique lañ koy tuddee muy li ñuy wax diaspora bonne yaakaar naa premier ministre mu demoon Italie lancé ko fa mu ne nag ci Europe wala ci yenn dëkk yi ci àddina bi daf ñu bëri ñoo xam ne dañ cee adhéré wu di ci joxe mu ne su ñuy joxe nag gouvernement bi dafa mel ne bu leen di fay dafa am lu mu leen di tegal ngir ñu am ci bénéfice am na daal lu ñu leen ciy tegal daal ci jox gi ñuy joxe seen alal ngir jàpp ci redressement bi mu ne loolu lay laaj ba xam ndax dafay taxawaayu banque bu la ci intérêt banque wala moom day dagan ci l'islam lu ci l'islam ubbee daal ndax ñi participer ci diaspora bonne bi daal li ñu état Sénégal di fayee di ñu tegal loola dañ koy jàppee intérêt banque wala nuñ koy jàppee. waaw man de dëgg-dëgg leeruma waaye bu fekkee ne daal dañuy lebal état bi xaalis bu leen dafay tekki dërëm war riba maanaam leb moom ci diine tuyaaba la ci aji leble war a seedu saa boo ci am benn njariñ rek riba lay doon bu fekkoon bokk liggéey la nag ne la indil sa xaalis ñu dugal ko ci ab société wala buy liggéey ñu séddoo bénéfice su yàlla dogalee perte ma am ñu bokk perte bu bokk liggéey la bu fekkee dañ la wax ne la jox ma junni su ma la ko fay naa ci tegal ñaar téeméer loolu mooy riba bi am ni bi li saa bi tere mooy leb dara yow mi leble am nga jariñu goo jariñu ci leb rek nga leble te day mel ne leb liñ ci bëggoon rek tuyaaba yàlla nit aajo woo nga dimbali ko ngir yàlla kon bu ci intérêt ko rek riba la bu fekkee ne nag moom pour état bi daf xëy na daf ci liggéey dara tegal leen pourcentage loolu su boobaa nuñ koy tuddee. waaw loolu nag ba ñu sut xam ñaata la ndax boobaa li ñu mën a wax rek mooy kaay ñu liggéey indil xaalis bi bénéfice bi am nga ca nangam %. nga xam ne moom mënu waaye nag day mel ne bu fekkee dañ naa la boo ma lebalee junni naa la ci tegal ñaar téeméer te yow yaa ngi liggéey xamoo da nga am bénéfice doo ko am. loolu mooy da ngaa leb junni di ko fay teg ci intérêt. loolu bokkut ak bokk liggéey. bokk liggéey moom da nga lay jox capital. moom mu dem liggéey. suñu liggéey ba waxtu taxaw jot. ñu génne capital bi séddoo bénéfice bi nag la ngeen juboo woon. anam googu ngeen juboo moo xam 5% la wala 50% wala 25% ñoo xam daal lañ déggoo. boobaa moom anam googu l'islam nangu na ko. waaye bu fekkee yow nag da ngay joxe sa xaalis boo xam ne leer na leen ak lu mën a xew da nga jotaat sa xaalis. te dañ ci am bénéfice. loolu carte loolu moom riba la.
kon daal jàpp naa ne laajoon na état bi moom it gën a leeral lii ñuy def maanaam nu mu doomee dëgg ba ñooñu lislaam wala ñu wut ay mufti yu ko leeral ndax am na ñoo xam ne dañuy leerlu ci seen diine leer na ma ne loolu bari na ñoom gàllankoor ñoo xam ne mënoon nañ cee bokk kon jàpp naa ne baaxoon na ci ñu leerlu ci mufti yi communiqué ci tamit ngir ñi nga xam ne dañuy leerlu bala ñoo jëfandikoo alal ñu mën a xam fi ñu ci teg seen tàggoo. waaw xam nga ci lislaam moom anam yi jëflante yi dagan yu leer la. jàpp naa ne buñ ci bëgg a jëfandikoo war naa mën a nekk. ay nit mën nañoo dugal seen xaalis ci barab mu nekk fa ay action nga xam ne fuñ ko dugal day liggéey bokkut ak nga leb xaalis régler ci ay jafe-jafe. booy fay waa ji tegal ko ci dara. bokkut ak lépp xaalis ubbi ci masalante ay usine wala nga ubbi ci ay liggéeyukaay kër liggéeyukaay muy liggéey di am bénéfice. wala ñu defar ci ay yoon. waaw la cay génne yooyu day génne xaalis. waaw génn di séddoo bénéfice. waaw yaakaar naa ay façon yu wuute la de kon daal moom ku dugal ci yooyu moom xëy na moom waaw. jërëjëf mbokk mi dafay laaj mu ne lan mooy deret ji nga xam ne dereti sobe la maa la bëggoon nga leeral ko yan xeeti deret moo nekk sobe ak ndax nu mu toll maanaam taux bi nu mu toll li nga xam ne bu taqee ci yére nit des na ko jéggale wala des na ci mën a julli. xam nga deret moom. yëpp deret yoo xam ne ab gaañu moo ko génne. li ñuy tudd damul masfuux ci mazhab bu Maalik sobe la. nit bu daggoon fenn muy naaj sobe la boo rendee ab gàtt. loolu di génn deret yooyu sobe la. deret bi nga rendee gàtt bi nag. fees ko deret ji ne ci biir ndawal gi. deret jooju du sobe moom waaye deret ji nekk sobe mooy ji nga xam ne ab gaañu moo tax mu génn danga ko jam fenn wala mu dagg fenn di sotti. loolu moom ci lu mën a doon ci nit ci xar ci bëy ci fas ak dépp. deret joo xam ne ab nàccu na ab gaañu ko génn rek sobe la. deret nag day sobe soo xam ne bu néewee jéggale nañ ko. masalan tey nit ki bu dee taxoon tuuti xëy na bu njëkk ñoom nañ ko daan misaal ci lu ñuy tuddee ak dirham albax lii am na ci mbaam yi ak yooyu ak kutumbal boo xam ne rëyut lool. ñu wax ne li ko tax ci deret ci misaal buñ ko dajaloon fenn boobu loolu jégal nañ ko. waaye nag bu ñaawee ci say yére ba nga xam ne rusu ko sol di génn it bëgg nañ ko fóoti waaye nag bu xasee bari moom dañ ko war a fóoti. kon deret yëpp sobe la bu fekkee deret juñ tuur la nga xam ne ab gaañu ko génne fu mu taq dañ ko war a raxas waaye bu néewee moom mën nga ko julliwaat. moom ci nit la jógee wala ci mala bu dee gaañu daal. day gaañu la. buñ ko rendee ba noppi nag buuse bi fees wala muy jaay ndawal moom. ndawal boobu nga xam ne yàpp ci biir ndaw gi la nekk moom. boobu du sobe. jërëjëf mbokk mi dafay laaj mu ne dafa am benn application boo xam ne maanaa am na nga xam ne léegi da nga ciy bokk def ci sa dara loolu tamit dafa am lu mu lay jural luñ lay delloo loo ci def lu mu gën a bëri te boo indee ku bees tamit koo xam ne yow yaa ko convaincre ba mu dugg moom it dafa am bénéfice buñ lay dolli ci loola buñ lay may ci loola wal benn application la bu mel noonu loolu lay laaj ba xam ndax bénéfice boobu ñu ci am liñ ci jëfandikoo lu dagan la ci lislaam wala déet. maanaam yow da ngay dugal xaalis. waaw ngir am nag. boo dugalee xaalis am na looy gañe dafa mel ne xaalis bi day am fu ñu koy dajale di ca liggéey mu mel ne da nga ciy jot dara boo dugalee ku bees tamit koo xam ne yaa ko andi tamit moom it dafa am bénéfice bu mu lay indi. mooy li leerul mooy. waaw xaalis bi nga dugal ci lan lañ ciy liggéey. xam nga jékki-jékki naa la am na fu ñu koy dugal rek. te dañ la ci tegal nangam. tudd ab som yow daal junni bi ñu joxe. dañ la ci tegal ñaar téeméer ci liggéey bi doo gis liggéey doo dégg liggéey dañuy jékki-jékki ne liggéey na. am na lii. loolu moom leerul sëñ daal. waaw jàpp naa ne yooyu yëpp nag lislaam moom anam yi ñu jëflante anam yu ñu xam la mooy jaay jënd xam nañ ko. xam nañ jox nit alal mu liggéey ci ngeen de bénéfice. xam nañ daan doole di la liggéeyloo di la fay. waaye xaalis bi naa indi xaalis bi daaw lu ma ciy def après ma tegal la ci dàngam. waaw te du loolu moom. loolu moom amoon na fi yaatu na ju bëri sax ci dëkk bi ñoo xam ne dañ lay convaincre wala léeg-léeg bitim réew ngir nga dugg. waaye damay ragal ne bari na ci yoo xam ne moom histoire sëñ Abdou Xaalis. yaakaar naa soriwul yooyu de mosoon na fexe bu yàgg. waaw lu saar yooyu la kay. waaw koo xam ne nii da lay wax ne la boo ma joxee junni ma jox la fukki junni. bu wàccee ci dëkk da koy jox ñaar. ñëpp ñu leen soow nit ñi di ko fàq ñëw
su baree ba jéggi dee rek bu ñu xëyee kenn du ko gis. waaw gis naa ñoo xam ne yooyu ngay dégg yëpp loolu dal na leen. day jékki-jékki fañ ko doon tëj. gis naa ñoo xam ne loolu dal na leen dañoo jékki-jékki rek te doo xam fu ñu nekk ci àddina bi. nag ab julli nag sëy la lépp lu mu dugg. yu sam daa waxoon ne na ngeen ragal yàlla te rafetal wut taqullaha wa ajmilu fi talab loolu daa mat di bàyyi xel. waaye lu ñu la woo ñu la bénéfice mën na ca am rek nga daan naa dem te yow la ngay dugal sa xaalis dëgg xamul lu mu doon. ñu koy jaxase loolu xamul lu mu doon. dañuy xëy bu ñu daggee plateforme ba amu foo ko layee. bu yóbboo sa xaalis te ñàkk nga. yu leen tooyoo nag gil da koy moytu. maanaam moom li ci dugg ngir bu dara jëru liñ ci am moom kenn mënu koo layal ci dëgg-dëgg lu mu doon maanaam loolu dafa am ko mënoo ko layal. jërëjëf mbokk mi mu ne dafay laaj ndax dagan na ci nit ki mu am doomi boppam joo xam ne daf koy tudde ko boppam. waaw bu fekkee turu baax la de. tudd moom di am solo mooy loolu turu baax boo xam ne bokkaal yàlla nekku ci ab kéefar nekku ci xëy na ñoom waaw léegi nag mu doon sa turu bopp wala mu doon xëy na nag aada ji rafet la moom tudde ñeneen ndax jokk mbokk gi ci nekk. daa am ngay bokk daal nag sa tur si xamal nañ la ko. tuddee sa kenn du wax ne dañ koy tere waaye nag boo ko tuddee sa mbokk moo xam ne yaa ngi jokk mbokk aw yiwu dolliku. waaw gën a rafet naa ne moo gën na. waaye nag duñ wax ne dañuy tere nit aada yi ñu xam fi daal ki ñu tuddee boppam doo bàyyam way juróom mooy ko faatu bàyyi maanaam doom judd ginnaaw bàyyam bokk na ci aada yi ñu def ñun fii nit bu juddoo ginnaaw bàyyam di góor dañ ko tuddee bàyyam waaye ku dund sama doom ji saa bopp laa ko tuddee. dara nekku ci de. am na ko gën nag. am ngay mbokk daal te seq jàmm. wax dëgg yàlla jokk ko mbokk gi moo gën nag. yabal ko si moom. jërëjëf mbokk mi dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ki nga xam ne yorul njàpp muy jëfandikoo kaamil boo xam ne ay xaaj la maanaam kaamil bu matut waaye li koy waral mooy moom ab commerçant la boo xam ne dafay wecc ku ay kaamil ay xaaj. alquran donte aw xëdd la ku jàpp dóoru koo laal. kiñ ko may mooy ab donga mbaab jàngalekat. sëñ daara la wala. dafa dëkk ci daara. waaye kii wut alal moom wax dëgg yàlla na fexe ba taxaw ku njàpp nag wuru koo jafe. même kii baan yor téere yi di dox noonu di dem dafa war di jàpp suuf. téere wuru ko doon dëkk di ko dox jëm fan. waaw dafa mag boo xam ne dañ ko war di ci jàng boo jàngu teg fenn. waaw am na ñoo xam ne dañuy ambila di jaay ay téere alxuraan ak yooyu xëy na ñooñu lay jubloo wax. liñ xam daal jàng ko ci téere yi moom. mooy daal kuy dong buy jàng ak jàngalekat. nga xam ne ñoom ca it waxtu wiñ ne daara ji tax ñu alxames ak ñu bokk ci. bis bi nga xam ne moom tey dañoo xëy gaaw ci daara ji di fi yendu nga xam ne xëy na waxtu dañuy jàpp mën na leen a jafe ñooñu mën nañoo la ab sax ab kaamil. jàppuñ loolu te buñ mën a jàpp nag moo gën waaye buñ laalee kaamil di jàpp du ci am bàkkaar waaye ñu dul ñooñu nag laal dara ci alxuraan doon ci àlluwa la te jàpp nañu ko tere. leer na jërëjëf mbokk mi mu ne kañ la ñuy fay salatul fajri jullik fajar kañ lañ ko fay ak lan mooy àtteb ki nga xam ne dafa yeewu ginnaaw sawaal rek daal di julli fajar njëkk tusbaar. waaw xam nga fajar dañu wax ne. julli suba waaw maanaam julli fajar sa waaw. naafila yi nga xam ne waxtoom mooy buñ noddee fajar noddu ko mujj. salaatu xayru mina nawm foofu la waxtu fajar nekk dañuy julli ñaar rakaa fajar door julli suba. waaye nit ki bu ko rawoon mu ñëw jàkk ji fekk ñu taxawal day bàyyi fajar ji ànd ak ilimaan julli suba li lëng ci masab bi mooy bàyyi ba jant fenk ba tegal lu jege 30 minutes mu fay ko maanaam bu jant fenkee ba teg 30 minutes la fa tàmbalee ba tisbaar diggante boobu la ñuy fay julli ñaar rakaa fajar. ki ko julli woon ci waxtoom diggante bu mën na ko cee fay waaye bu tisbaar xasee jot nag faat na naka noonu kon ku yeewu woon tisbaar sàggan ba tisbaar di mu door a yeewu bu yeewoo suba di lay julli. ndax waxtu julli fajar faat na waaye jàll na waxtu yi ñu santaane fay ko it faat na bu yeewoo woon nag ay 10 heures yooyu mën naa julli soo bu noppee mu julli ñaar rakaa fajar. waaye suba lay njëkk a julli moom. waaye suba ginnaaw farata waxtu jàll na suba lay njëkk a julli. su ko defee nag bu doon tisbaar xas na jot nag moom day fay suba bàyyi fajar ndax faat na te waxtu wi ñu ko waroon fay jàll. jërëjëf sëriñ bi mbokk mi dafay laaj mu ne lan mooy njariñul wirdu mu ne tamit ndax am na ay wirdu yoo xam ne dañuy sabab
ak ndof maanaa ak wér-di xel dal. wér de mu bari na njëriñ lool. ab dog la bu jaam bi gàllu di ci jaamu borom. sëriñ bokk na jàngale fu ñu wax ne nit ki toog ënt wenn wér de nee na loolu bu yomal xëy na ko koy def pertement la koy jural. lu mel ni wér du maa xoos it wax na ay bare bari ci ay njëriñam. bokk na ci li ñaan borom ne ko yàlla na nga képp ku koo xam ne jël na sama wér wii di ko jëfandikoo yàlla na nga ko defal ab yool bu dul dakk. wax na ci ay waxam ne képp ku saxal wér wi du texee di mukk dana doon mu'min muslim muhsin te ci jàmm rek lay nekk. loolu bokk na ci ay njëriñam. bokk na ci ay njëriñam kon lu baax la ndax jaamu yàlla gu nit di warlu la di ko dundale roo xam li ci am solo rek mooy bu ci dugg it na ci tënku te jëm ko matal. ndax mbir lu mu néew te ànd ak mu sax moo gën lu bari te saxul. wax nag ne am na wér sàng wuy def la moom kon du wér li nga xam ne jaamu yàlla moom doofu doon di sëñ bi ab jaam buy tudd borom ngir yàlla maanaam daf mu ko defee di woon ak koo xamul bu la wuy see lëjal loolu mën naa dëgg la de waaw te bari na ñoo xam nag dañuy wooyu tur yoo xam ne dañ la koy jox kenn xamul mu doon tur yoo xam ne jékki-jékki ni jaar si néeg moom nga tàggu sa xel waaw waaye tudd yàlla nga xam ne yàlla la ngay woo di ko ñaan loolu moom ab jaam du ci jëlee jërëjëf barakallah suñ mbokk mi mu ne dafay laaj mu ne ndax nit ki dana bàkkaaru su fekkee ne dafa am kër goo xam ne da koy luyee ba noppi ñam luyee kër ga nekk di ca mooy bu ko xamee xam na ni ñi ay moykat lañ te dañoo luyee kër gi di ci mooy loolu dimbalante ci bàkkaar la bu fekkee ne da ko luyee gis ñoo xam dañoo ne ko ñun kat dañoo bëgg a dëkk mu luyee leen ko ngir loola la ñuy def ñoo koy làqatu di ko def mu yëgu tinul kooku yow nekku ci loolu waaye bis bi ne ba xam ne nag yi liñ ko dee moom dañ fa war a jëli dañ ci jàppalante ñoom waaye du ca génne jëmmi luyee leen gi rek day da dem bàkkaar na fekk moo xam ne ñii kat ay mooykat yàlla lañ te dañoo luyee kër ngir ko mooy yàlla kon yaa ngi jàppalante ñoom leen yombalal mooy gi bu fekkee ne moom xamut lu ñu fay def te it mën naa am cosaan la lu baax ay dañoo dëkk wala ay nit ñuy liggéey lañ di xëy di liggéey yi bu wàccee ne fa léeg nag ñu def fa loo xam ne moom dañoo gëstu ba gis ko yow mi leen ku léewoon te xamu ko dara sooy nëpp ki na bu baax doo ci am responsabilité mbokk mi mu ne ndax dana dagan ci góor gi mu boole ummahaatihima saqiqataani maanaam ñaari jigéen ñoo xam ne seen ñaari yaay dañoo bokk ndey ak baay ndax dana dagan ñu am ñu bokk benn borom kër. dafa am benn tënk bu ñuy borom xam di tënk. Abdul Ahad ñaari jigéen ñoo xam ne kenn ki doonoon góor. du mën a takk ci des ñoom ñaar day suñu boole. la ñuy tere waaye li ngay wax nii ñaari doomi dem bu kii dee góor kii dee mën na ko takk. kon yoroon doo leen terewul ko. ay ñaar jigéen ñoo xam ne bu kii doon góor du mën a takk kii loolu la ñuy bañ. moo tax kenn denc nit ak bàjjenam nit ak ndeyam ju ndaw di nangam ndax ñooñu bu kenn ku doon góor du mën a denc kenn. waaw kii moom dafa mel ne seen ñaari ndey dañoo bokk ndey ak baay. kenn ku doon góor mën naa takk doomi ndey. waaw. kon bu nee ñaari jigéen mën nañoo benn borom kër. mën nañoo bokk borom kër. jërëjëf kii mu ne ki nga xam ne dafa fase jigéen ba pare mu génn këram xëy na iddawu ci kër gi mu ne ndax dafa koy war moom ngir mu di ko jox dépasse mu di ko dundal ci diirub idda ji. waaw xam nga jëmmi idda moom bu dee fasem payli la. sëy bi tas gu wér. ci biir kër gi la soxna si war a toog loolu moom fase yëpp la jigéen bi mën a fase néeg bi mu nekkoon di sëy fa la war a toog ba idda ji jeex. bu dee fasem payli nag góor gaa ko war wéy di ko dundal. bu idda ji jeexee nag te fayliwu ko mu door a ñibbi ci bokkam. bu dee fase yi ci des nag moom dund ko du ko war de ba in la parce que moo xam ne dañ ko war a fasaat wala parce que moo xam ne ba de sëy yi dafay am borom ko dafay jaarat bu dee yooyu moom dundal ko wër waaye nag ci néeg bi mu nekkoon la war dëkk jëmmi nag nit ki jekki-jekki génn fi mu war rek dem yoonam te lu ndigal loolu day tax dund bu wàcc la sa soxna si nga fase ut sax bu xëyoon xëy dem fay dem toog seen kër dund bu wàcc la waaw ginnaaw dem ci ndigal rek sañ nga ne ko nag boo ñëwee ci kër daal mu dundal ginnaaw dem nga sa coobare nag boo ñëwee daal ma dund. loolu nag am ñoo xam ne dañuy fase rek daal di ko jëlal say bagage génne ko mu dem dëkki faneen xëy na loolu la. waaw xam nga fase ñaare fii ni ñu koy defee moom njuumte la ñaari yoon. borom bi subhanahu wa taala daa tere ñaari tere.
laa tuxrijuuhunna min buyuutihinna dañ njëkk a wax tekki ne wala yaxruj ñaara nag mucc yu jafe la léegi-léegi fii ne tey génnal sama kër nga moom la ñu misaale fase te boo ko fasee wër tax nga génn kër gi awal toog bay daj jeex ak passé mu mën a doon ñenn ñi boo ko ne fase naa la génn mu ne ko doo ma ko waxaat day am waaw te waruñoo génn ñoom itam mais foofu moom daa mel ne gis ko ñu fase mu toog see kër gi ba idda jeex jafe na la la fa war a tax rek lor am ba duñ mënta dëkku bu dul loolu waruñoo génn nekk te it li tax lislaam di ko def it xikmaan ci ndax fi ne ñaare nit dana fase soxnaam dox tuuti ñun ñëpp ñu rëccu waaye génn gi ñu génn bu jël bagage yi tax na dellu si gi jafe te buñ fa toogoon diggante bi muy fasem payle mën nañ ko yéwénoowaat ba ku xamutoon sax du ci xam dara loolu it di tënku ci ndigal yi baax na loolu ñu xam daal képp ku fase soxna wala soxna su tos ci ab sëy nga xam ne warut a génn ci néeg ba mu nekkoon fekk idda yi jeex ak passé mu mën a doon nag léegi nag bu dee passé mu paye la borom kër moo ko war a yor. bu xasee génn ba dem ca kër ga kër ga neen gurul këram. xam ne bu dee passé mu paye la. waaw nga daa war ci biir kër gi. waaw borom kër war koo yor. loolu lenn la bu fekkee nag borom kër gi ko génne. koy teewul moo ko war a yor. teewul moo ko war a yor. bu fekkee ne daa génn ci lu ndigal. kooku laa wax ne bu doon soxla tësagut sax na bu génnee ci lu ndigal. dund li war mu wàcc na la fekk jërëjëf mbokk mi mu ne ndax dafa dem ci dëkk boo xam ne ay waajurum dañ faa nekk maanaam mu ne ndax day wàññi julli nga xam ne yaayam ak baayam ñoo fa dëkk te leer na ko diir ba mu fay am war naa dem bu matal ñeenti fan mu ne dëkk te waaye soxnaam nekk fa yaayam ak baayam ñoo fa nekk mu ne ndax loolu day sabab kon mu matal wala su ko neexee wàññi julli ba jóge foofu li ñuy xam mooy ndax dafa dëkkul dëkk fa xam nga nit bu fekkee yaayam bàyyi dëkk fa la seen kër nekk moom dafa jógee di liggéey feneen waaye saa bu dul seen dëkku fa la wax maanaam yaayam ak baayam dañ faa nekk la wax waaw waaye moom dëkk ci dëkk ba waaw du fay nit nag fu mu dem te dëkku fa moom amu fa kër amu fa soxna ab doxandeem dafa kooku bu dee amu fa ñeenti fan day wàññi julli ñeenti rakkaay da koy wàññi bu fekkee maanaam dégg naa lim bi ko wax nga xam ne xëy na ay woy juróom dañoo dem foofa rek waaye ñoom it dëkkuñ fa bu fekk leen fa ñoom dañuy bokk di doon ay gan ñoom nag xëy na yàgg gañ fa yàgg mooy tax matal julli war leen moom mu fi dikk ne war fa def ñaar wala ñetti fan kon day wàññi julli bu fekkoon nag day kër naa ak bàyyam mu am fa mu nekk doon daa ne feneen di liggéey waaye am na fa nekk boo xam saa yu di ko dugg ca su accès foofu fal dëkk am dootu wàññi waaw yooyu leer ban xaala la ci yor moom ndax day kër ndey ak baayam moom nag am na fa mu nekk waaye nag day dem ak dikk wala day foo xam ndey ak baayam dëkk fu ñoom dañu faa ñëw rek ngir ay yitte mu ñëw fekk leen fa war faa def ñaari fan dellu loolu la wax bu dee loolu la day wàññi waaw jërëjëf mbokk mi mu ne dafay laaj ba xam ndax li ñuy wax ne soo fasee jigéen ñetti mbërëg la war a am ngir idda ji jeex mu ne su fekkee ne am na ñaari mbërëg ba dugg ci ñetteel bi rek te setagut foofa rek yëf yi jeex na wala faw day xaar ba mu set. xam nga li lëng ci mësab bi moom. ñetti laab bu ñetti mbërëg waaye ñetti laab. ñetti laab. li cosaan jigéen ñi nga fase ko ci laab. goo xam ne jotewoo ci ak moom. laab boobu lay tàmbalee wàññi. bu laab gi jeexee mbërëg ñëw mbërëg ma jeex ñaari laab ñëw laab googu jeex muy ñaar. ñaareelu mbërëg ñëw. jeex laab ñëw di ñetteelu laab. ñetteelu laab boobu bu jeexee bu mbërëgum ñetteel tàbbi yi dañuy jeex. noonu kon saa bu duggee ci mbërëgum ñetteel fekk romb na ñetti laab loolu la ñuy wàññi xam ne saa bu tàbbee ci mbërëgum ñetteel rek ñetti laab yi jeex loolu mooy ki nga xam ne ci laab la ko fase te jotuwut ak moom. parce que ñuy tere fase ci laab boo jotee ndax bu fekkee dafa jotee ak moom ci laab gi fase ko ci du limaale laab boobu loolu day yàggal idda day bàyyi ga laab googu jàll mbërëg jaar fi mu tàmbali doo tàmbale waññi kii waaye daal ñetteelu ki ñu fase ci laab bu jotiwut ak moom su tàbbee ci mbërëgum ñetteelam bis ba mu ci tàbbee rek mën nañ ko may dañuy jaar bis bu mu ci tàbbee waaw ndax ñetti laab jàll laab bu moo njëkk mbërëg ñëw laabu ñaareel ñëw mbërëg ñëwaat laabu ñetteel ñëw ba jeex mbërëgum ñetteel ñëw comme ñetti laab nag kon daal idda ajuñ ko ci ay fan ci ak laab lañ ko aj dëgg-dëgg loolu nag mën naa bu fekkee kuy gis baax la kuy gis baax waaw bu toll ci gis baax waaye ki nga xam ne gisul baax moom ñetti weer lay toll ci weeri jullit yi loolu leer na te ku toll fenn saa yoo amee doom
saa su amee doom waaw. nit mën nañ ko fase tey ci suba. ngoon ji iddaam jeex. te dañ ko xëy fase ngoon gi moom doom. waaw mbokk bi dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ki nga xam ne dafay jaay fals léeg-léeg nag ci réewi Europe yi da nga gis par exemple montre bi yi nga xam ne original lañ di jar 1000 euros wala 500 euros ñu am yu ñu liggéey ba mu niroog moom mu di ko jaay waaye nag dafay wàññi prix bi mu koy jaayee bu koy jaay mu ne ndax loolu dagan na waaye au lieu que mu leeral ko tubaab yi ñu xam ne lii du original bi waaye jaayewu ko daal dëgg-dëgg original bi li muy jar loolu lay laaj ba xam ndax dagan na wala déet. xam nga jaay moom liñ ci bañ nëbbu ayib. te fals ayib la moom bu leeralee nit ñi ne lii fals la baax na bu ñëpp xamee ne bu doon original bu jar lii nga xam ne ki koy jënd moom xam nañ lii mu jënd moom li mu doon fals moo tax mu di ko jënd. moom it waxut kenn nag original daa ñëw wax ko prix masalan tey bu dee baax bi bu dee bi nekk original junni lay jar bii di jar ñaar téeméer nga ñëw mun la ñaar téeméer lay jar wax naa lu leer li ñu bañ kay mooy mu nëbb mu nekk fals ba nopp mu ne original di ko jaayee njëgam original loolu daganut ci am waaye nag bu ñëwee moom ñu xam ne lii kat ñaaro ñu mel noonu ñi koy jënd fii xam nañ ndax ginnaaw xam nañ wuute njëg yi ñëpp la leer seen bopp xam nañ ni bu raxut bu cosaane njëg googu kenn du la ko jaayee moom mi jaay xam loolu ki jënd siit xam na loolu moo tànn bëgg a jënd boobu booba xam na li fals la ko. jërëjëf mbokk mi dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci nit ki mu boole ci benn pas-pas diggante imnatu xaali wa imnu xaalatu maanaam doomi nijaayam ak doomu bàjjanam ak mbokkum yaay maanaam loolu la wax daf ne ndax dana dagan ci ku góor ki mu boole ñii yor leen maanaam doomu nijaayam moom daa yor doomu nijaayam waaw ak doomu bàjjanam yor doomu bàjjanam ak doomi mbokkam doomi yaayam waaw doomi ndeyam daal doomi ndeyam waaw nga xam ne seen ñaari ndey dañuy kii ñaari ndey wax ko waaw na xamul waaw ñooñu li ñuy xool seen diggante xam nga moom du moom mën naa yor koo xam ne kii sama doomi ndeye kii sama doomi bàjjana kii sama doomi keneen ki lu mu waxat kii doomi ndey kii doomu nijaay la njëkk a wax ak doomu bàjjan ak doomu ndey li ñuy xool moom mooy ñett ñooñu ñoom luñ bokk waaw te bokkuñ dara kay benn jafe-jafe nga xam ñoom ñëpp moom lañ bokkal waaw kii doomi ndeyama kii doomi nijaayam kii doomu maanaam waaw doomu bàjjanam doomu nijaay doomu ndey waaw bu fekkee ne ñooñu seen biir xool nañ li ñu waxoon sànq ci laaj bi jàll nga xam ne amu ci ñaari jigéen ñoo xam ne bu kenn ki doon góor du mën a takk kenn ci des ak daga waaw te mel ni fi waxee moom ndax nit mën nga am kii sa doomu bàjjana ngeen bokk ci wetu baay kële ngeen bokk ci wetu ndey ci fekk ñoom ñaar bokkuñ dara loolu mën naa nekk incha allah faw li ñuy xool mooy ñaari jigéen ñii la ñuy xool luñ bokk ñi ña fay fekkante daal ñoom la ñuy xool seenu bokk ñoom seen diggéen ndax ñoom ñaar mën nañoo bokk di wujje wala mën nañoo bokk di wujje waaye yow li ñu bokk ak yow moom bu la daganee dagan na la léegi mën na laa dagan ba noppi nag waaye boole ko kii moo daganul ndax ki muy fekk si bu doonoon góor mënu koo takk dëgg la loolu lañ ci war a xool jërëjëf mbokk mi xam naa am ndaw ku naa la mu ne ndax wér na ci liñ ñu wax ne lekk gu bëri day firi am jàpp jàpp naa ne xëy na lekk gu bari mën naa daw biir mën naa tax biir yëngu waaye jàpp ma ne nag dañoo lënkaloo ba nga xam ne fu lekk bari rek faaw jàpp toj jàpp ma loolu waaw léegi nag xëy na nit ki ñi jiitaluwuñu am na ñoo xam ne it yàlla di am ndaw ko na yoo xam ne am nañ may maanaam mën nañu jël lu bari bari tuuti moom kay moom na ñoo ne waaw gis koo xam ne moom tuuti lay jël mën na ko sonal waaye daal jàpp ma ne am nag jote nag ñu ne faaw ku lekk lu bari ku ne sa jàpp toj waaye lekk daal tooyum jàpp ci gàttal seen daal lekk dong lu tooyum jàpp jërëjëf bokk mi mu ne ndax gën na yeex a julli gee ak jooxe ko ci waxtu wi xëy na dafa gis xëy na ñoo xam ne mën naa am gee dañ koy rëccal tuuti yeex ko julli mu ne ndax li bu dee ci mësal bi moom
bu dee ci jàkk yëpp moom dañuy bëgg ñu nekk tuuti. ndax boo da ngaa woote ñu war a wuy si. waaye sax na ci xadis boo xam ne day wax ne Ibrahima salaam bis boo xam ne dafa yéex a julli. gee daal ne bañ a sonal nit ñi moo tax waaye fii mooy waxtoom ne may waxtoom wi gën. donte nag li yeneen yi sax ci xadis yi day saxal ne moom julli ci bopp waxtu wu ne moo gën la. waaw lam bi anna afdala taati salaatuna fi awwal awqaati. loolu sëñ bi way wax salaam la. waaye nag bu dee jàkk moom xaw a yokk waxtu wi ngir ñi. ne ci jóge ci kër yi mën a waaj ñëw julli si moom loolu bëgg nañ ko. waaye yow mi nga xam ne xëy na am nga gànt ba demoo jàkk ji moom. saa bu ñu noddee. nga teel a julli moo gën moom. julli ci bopp waxtu moo gën. bu dee nag foo xam ne mbooloo dañ fay dajee te lu mbooloo mi gën a bari gën ci ñoom néeg leen moo gën. te daal buñ delloo ci xaalis boobu moom li mësa bi lëngal mooy julli ci bopp waxtu moo gën waaye bu dee jàkk nag nañ néegi ndax dañuy woote. nañ bàyyi xel suñu baat timis bari na suñu barab yi timis. yooyu jàpp ne moom fu ñu noddee dañu war a julli. noddu yëpp suñu baat néegi ci war a tege. ndax woote la te woote néegi ci war a tege. mën nañoo wax nag li ñuy néegi ci timis mooy gën a gàtt li ñuy néegi ci yenn waxtu yi. waaye doonul ne fu nodd gi daana dañu war a julli. jërëjëf mbokk mi mu ne ndax suuf si nga xam ne maanaa sobe da ko romb jàll mu ne ndax suuf soosa tamit dañ koy jàppee suuf su sobe wala déet. dañuy xool ba xam lu fa sobe sax. bu fi ne robe mën na ko romb jàll waaye takku fa. day sobe su wow. day romb jàll amul benn jeexit. bu doon sobe su tooy nag waaye mu yàgg ci naaj ba mu wow ba la fa nekkoon sobe naawet. waaw labaat na. waaw ñu xool ba xam lu fa bàyyi na fa dara bàyyi fa dara. sobe su wow fi ne mën naa jaar fi jàll du fa bàyyi benn jeexit kon mu jeexit. jërëjëf mbokk yi mu ne dafa gis ñuy wax ne nit kiy julli sujjóot ci lu nooy ba ëpp dafay yàq julli loolu la bëgg daal nga laabire ko ci baxam loolu day yàq julli wala ak lan la fan la nit ki war a sujjóot boo xam ne du yàq julli. waaw xam nga dañuy wax ci mësa bi ni nit ki li muy sujjóot na doon lu ab jëm di diju. nga xam ne fi nga teg sa jë deggeeral na. waaye boo ko tegoon ci loo xam tey da nga nii. soo bësee mu jàll boo bësee mu jàll. nga xam ne day mel ni jëb bi dijuwul daa am na la yow da nga koo teg ci jaww ji loolu la ñuy bañ waaye lu mu néew ne te teg nga ci jëb bi diju. nga xam ne moom sës na ba àgg mënatu jàll loolu baax na. loolu moo tax bàyyi xel bu dee foo xam nag dafa doon lu mel ne éponge bu rëy ba nga xam ne yow boo ci tegoon nii dangay ñëwoon sa bakkan da waaye ba tey eggoo. soo gënoon a bës mu gën a jàll. loolu moom yi wax ne sujjóotoo ndax ba tey daa mel ne am na espace bu dox sa digganteeg. faaw daal nga àgg ci dëgër ba moom ñu doog a sentir ne sujjóot nga. loolu la ñu moo tax bàyyi xel. mën naa nooy tiwut nga mën caa dëgëral sa jë. loolu moo ci moo tax bàyyi xel. jërëjëf xam naa lii mooy suñu laaj bu mujj mbokk mi mu ne dafay laaj liñ wax ne lan mooy àtteeb njabarkat ndax wér na tamit ci ne képp ku dem ci am njabarkat wala ab seetkat di ko seetloo mu lay seetal say mbir da nga am ñeen fukki fan yooyu jaamu yàlla yoo xam ne duñ ko nangu wala déet. wér na ab xadis bu nekk imaam Muslim bi. salaam moo xam ne ku dem ci ab maaman ak xamtukat. mun fa daa wax ne mu wax dara nga gëm ko. weddi nga lañuy wàcce woon ci man. dafa wax daa wax ne deesul nangu sa jaamu yàlla ñeent fukki fan. lu sax la xam nga yooyu dafa dàqoonteeg tawhiid waaw ab jullit daal day moytu yooyu. yi ñuy xamee daal ci lislaam nangu mën nañ caa jaar xam waaye koo xam ne li ñuy tuddee ar-rajm bil ghayb lay def day làmbatu di la wax ñenn ñi day jëflante gi jinne loolu lislaam day tere ku ci sukkandiku day tere ku dem ci ñoom ñu lay wax dara nga di ko nee na ku ko def bokk na li ñu leen bëgg fii ci àdduna ñeent fukki fan loo jaamu yàlla du ko nangu boo jullee nag julli ga wàcc na la waaye tuyaabay julli nga du am maanaam kenn du la wax ne ñeent fukki fan yooyu sa julli yëpp da nga ko war a fayal waaye perte ko la nga def lépp julli nga ni nga def ni nga war a jullee waaye tuyaaba ji ñuy séenu julli nga doo ko am nag dem di seeti koo xam la mu lay wax bu demoon boo wax la loo xam ne wax na dëgg it muy musiba bu ñëw te mënu ki dara it amul njëriñ si dëgg la de waaye ci am loo xam ne daanaka nit ki doyaloo yàlla da gën a nopp la ndax mën ngaa dañ ci waa ji mu bari pexe bu wax la loo xam ne lu rëy la day mënu ki dara nit ki natt bi ñëw te agsi guti moom bañ koo xam moo ci gën waaye boo ko xamee te kenn mën te mu agsi waaye yow mën na laa lor sax njëkk muy agsi kon dëgg la yëru ko ñu boobaa nañ jaar fi ñu war a jaar rek bàyyi seen bopp yàlla
waaye ku ne nga dem ci ne ko seetal ma luy xew ëllëg. luy xew ëllëg dëgg-dëgg yàlla doo nga ko xam si bi ñu desee nga xam ko amul njëriñ. dana benn njëriñ ndax xam ko ñu ne ma nga ne di ñëw kenn mënti tee mu agsi loolu mën naa gàtt lu fan si. waaye seetlu yi nga xam ne nit ki day bëgg a takk soxna di ko seetloog yooyu nag moom. yenn yi moom am na ci ñoo xam ne nit ñi dañ ciy dal seen xel ñenn dañ koy naxante. ndax bari na ci yoo xam ne ñaar ñu bokk tur ñoo bokk résultat. ñoo bokk résultat tur ñoo bokk résultat. naan ay set la taxaw ak 5 ak. yéen ñi bokk tur ñëpp si loolu foofu ñoo bokk résultat. nit ki daal sañ na listixaara gi nga xam ne sunna santaane na ko sallallahu alayhi wasallam jàngale. Jaabir nee na radiyallahu anhu dañu daan jàngal listixaara duwaawu listixaara. ñu daan jàngale saari alxuraan yi. ne ku ci dëgmal mbir mu am solo mu nga julli ñaar rakk yu bokkut ak farata ñaan suñu borom ne ko mbir mi may dugg li muy xam ne yaa man lépp yaa dogal lépp bu gënee ci man yàlla na ma ko yombal jàppandal su gënul ci man ba bëtt sama xel te dogal la ma lu gën ci man. loolu doy na boo ko defee baax na. boo gisoon nit loolu nit ki mën na ko defal boppam mën na ko defal lu keneen ku baax. waaye ñu lay fanaanoo nag moom di génn di la wax yooyu nag. jàpp naa ne mën naa ñàkk daal. jërëjëf kon xam naa ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi. jërëjëf suñu laaj xanaa di sant mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi jot li seen i laaj. wane na ne diine ñor na leen. te it noonu la war demee nag. lislaam du ci làmbut dara yàlla bëggut ku fi làmbut kon nag nit ki lu mu xamul. jéem koo laaj ba fu muy xam fu muy teg tàngam loolu am solo. ñaanal ñëpp jàmm di sàkku ñaanal ko ñaan yàlla barkeel yëngu yëpp di leen gërëm di leen sant yéen itam ci seen taxawaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Mbacke Abdourahmane ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la wér ak gudd fan te gën a leeral sa dënn ba laabire gi nga xam ne yaa ngi koy laabire bokki jullit yi ci sa xam-xam suñu borom fay la ko. kon mbokk yi émission gàggantiku mi ngi noonu numéro baa ngi noonu tamit mën nañ leen koo fàttali képp ku am laaju diine boo bëgg a laaj nga yónnee ko ci 78 689 28 28